merci SG Aminata task force bi biñ ko tegee pour avortement sécurisé médicalisé avant ñu koy wax biñ ko xalaatee bon ci xale boobu la ñu sukkandiku xale bi gaañu ci la ñu jóg ne nañu jóg jot na comme jigéen nag moom mooy yëg métit toujours problème yu am ba jigéen ñi rek ñooy jóg parité lu taxoon jigéen ñi jóg dañ leen a lésé woon ñooy falmee ñoom la ñuy teg ci ginnaaw suñ defaree liste yi Aminata dafa pànk bu toogee dinañ ko dugal de waaye bu ñëwee ba yóbbu liste yi ba di ko defaraat ñu jël ko sànni ko ci ginnaaw bu génnee mënu ci tus ñu tegale juróomi góor wala fukki góor wala 20 góor ñoom Omar Fall ñoom ñooñu imam ñoom ñooy jiitu ñoom Massamba bu ñu paree nag Marie Odile ak ñoom Alima toog ñi bëri ñu sànni leen ca ginnaaw bu génnee ñu coow pare ci looloo tax ñu xeex parité ba yàlla may ñu parité mais ba tey parité bi sax dafa des ci yenn instance yi là on accepte dinañ ci jóge mais task force bi dañoo wër ci këru diine yi këru diine bu nekk dem nañ fa ci kilifa diine xalif généraux yëpp seeti nañ leen mais da ngay dem ci xalif général nga wax ko loolu nga ne ko par exemple mu ñu ne la luy inceste mu ne la luy loolu nga ne ko ku baayam tëddee dina def nii juróomi minute mbaa lu ko ëpp doog ñoo tontu wallahi lazim imam sëñ Mahi Niass dañ koo fekk mu too xam moom dafa neex dafa soonu woon def ni ñuy waxtaan ak moom am na ay taalibeem yu ñu àndaloon mu soonu ni ñuy waxtaan waaye bañ ko waxee dafa ne bërit toogaat mu ne subhanallah loolu am na gis nga parce que dafa yéeme doom maa ko jur nga jur ko tëddee ko loolu dafa passé entendement dafa am ñoo xamante ne boole ko dañ lay naan amul te pourtant am na ñu dem Caaroy Azur gi am fa waxtaan causerie wallahi azim dama woor benn xale bu jigéen elle a à peu près 22 ans mu ngi boot doom ñu paree di dem mu dab ma mu ne pardon madame ma taxaw mu ne man dama leen a soxla man quoi munoo woon a intervenir ci biir causerie bi mu ne ma non présidente Fanta moo nekkoon présidente AJS en ce moment mu ne ma Alimatu waxal ak moom ma taxaw wàcc ci oto bi wax ak moom mu ne ma doom bii ma jur sama papa moo ko jur billahi wallahi mu ne doom bii ma boot sama papa moo ko jur te xale bi war na am ay 7-8 mois man ko am na 1 an mu ne ma non 8 mois la am xaw ma 9 mois ma wax ko présidente Fanta mu ne ma nee ko mu ñëw bureau boutique de droit xale bi xëy le lendemain ñëw boutique de droit ñu waxtaan ak moom laaj ko mu wax expliqué nee na man dama am sama bac li war a jàngi sama yaay dafa ana sa yaay mu ne sama yaay gaañu na sa yaay bi mu gaañoo ñaata at nga amoon mu ne j'avais 8 ans maa ngi ak sama ñaari man ko am ñu ne ko am nga rakk mu ne am naa ñaari rakk yu jigéen ak benn rakk bu góor mais lu tax ma wax tey dama bett sama papa ci sama rakk bu jigéen bi sama beneen rakk bi mu ngi université nanguwul ñibbisi ci kër gi xam naa ne def na ko dara voyez ma ne ko léegi kan moo fii sa mbokk mu ne sama rakku yaay ju ngi tëngee ci mais woo leen ma sama bàjjan mu jox ñu numéro bàjjanam mook papam ñoo bokk ndey ak baay ñu woo bàjjan bi ñëw ñu wax ko bàjjan bi dafa detteelu dafa daanu sëgg jooy mu ne kii saaga naa ko saaga bu ne xas naa ko xas bu ne parce que bu ma ko ne ku jur sa ku la ëmbal nanguwul wax ba ni doom ji juddoo ñu saaga ko bandone ko ne ko da nga yàqu ndekete lii la mënu ko wax mu ne ko lan la mu ne sama rakk bu am 13 ans laa fekk sama papa muy làmba weeni ci biir néeg bi il faut le dire ci la ñu defee réquisition ci la ñu defee moom mu def plainte am parce que elle est majeure mu bind plainte mu dem déposer ko procureur dafa directement nee na ñu jàppi papa ji xale yi ñu jël leen yóbbu leen si seen mbokk yi te bi mu gaay seen yaay gaañoo bàjjen bi nee na rakku yaay yi ñëw nañu ne ko jox ñu xale mu ne samay doom maa leen di yor benn xaritu papa ji nee na ñëw na ci kër gi bi yëf fi amee bi ñu wootee mu ne ñu ñëw naa fekk mu sol caleçon nekk ci kër gi mën ko yow mag mu toll ni yow kilifa nga sol caleçon nii ci sa biiri doom mu ne mais samay doom samay xarit lañu ndekete ñu woo nag doom ji nekk Claudel ki logé mu ne man sam papa daf ma violé ma xëy jour boobu laa xëy gedd kër gi 2 ans tegu ma fi tànk vous voyez li ne ci biir kër gi tey kii ëmbam bii tey doom ji tey amul kayit ñun ñoo ko mujj utal kayit moom kese moo ko déclaré turu yaay ji kese moo ci nekk kese waaye léegi bu ñu nee autorité parentale dañ koy bañ xale boobu tey kan moo koy defal jox autorisation pour mu tukki du yaayam ah yaayam rek kese mooy yaayam mooy papaam du ñu xool foofu
beneen bi mooy Aminata toujours fu ñuy waxee ñu taxé ñu ne ñun duñu jullit ñun kan moo ñu gën a nekk jullit ñun ay jullit la ñu pire mais y a des femmes yuy taxaw ne ñoom ñooy les femmes musulmanes comme si que ne ñun nous ne sommes pas des musulmans mais même bu dul jullit même nit ku un assassin un agresseur day yërëm ku gën a sadique day yërëm mais yow nga ne jullit nga d'accord mais nga ne autorité parentale amul góor rek moom autorisation ci jabootam yaa ngi wax léegi xale bu war a tukki mais daaw xale bi jël premier dans le Sénégal 16 ans la am mu war a dem ñu war a waa ministère war ko ànd ak moom yóbbaale ko papa ji ne du signé autorisation ba demul et vous voyez dafa tàggoog yaay ji comme ni nga wax mu ne du signé suivre nga cas bi bañ na signé xale bi demul et vous voyez kon ñun lan la ñu war a def ñun jigéen nan la ñu war a nekkee lan mooy sunu taxawaay donc xuloowuñu xeexuñu ŋàññuñu kenn waaye sañ nañu ne lii ak lii moo ñu arrangé mooy defar famille bi man maa ngi ak xale boo xamante ne issue de viol la indi naa ko waa ëdde na ko doon ñoo ko doon jàppale yàlla na ko yàlla yërëm Amina moo ko doon jëndal couche moo ko daan jox meew xale bi suma sëtu grande sœur la dañ ko violé à l'âge de 13 ans ki ko violé di médecin chef régional de Thiès un médecin chef bu dëkk ak ñoom depuis plus de 40 ans violé ko mu jëlaale ci ëmb ma indi ko fii mu accouché ma yor ko waa ëden ñoo ma ci doon jàppale xale léegi am na 6 ans ou 5 ans waa xale boobu yaayam turu yaayam kese moo ci nekk waa tey bu bëggee tukki xam nga papa ji bañ na nee na du moom mais tey bu xale bu ko neexee xam nga li kii wax léegi xale bi amul droit uti reconnaissance yaa ji amul droit uti reconnaissance de paternité mais papa ji am na droit bu demee ba màgg mu ñëw ne sama doom la dama koy reconnaître yoon na ko may munoo ci dara soo bañoon ni dañ lay naan na ko reconnaître munoo ci dara waa léegi fan la jigéen jëm ngeen baal ma ax merci beaucoup merci je pense que ay exemple yu plausible nga joxe donc imam loolu moom man personnellement awba lu ma ciy teg parce que bari na ci cas yu mu cité fii surtout cas xale bi nga xam ne la meilleure élève la man dama cee xam dara malheureusement bi ñuy teg pression pour fexe ba papa ji kii fekk na opportunité boobu mu amoon rëcc na te xëy na boobu sax dafa moom la ñu xam mais y a beaucoup d'autres xale yu nga xam ne ñu ngi dund situation yu mel noonu par rapport ak autorisation parentale donc waxtaan bi am na solo imam daa mel ni liñ la yan bari na de daa mel ni liñ la yan bari na mais am nañu yaakaar bu baax a baax que ni dig ñu ci indil ay leeral et que méngale ba ñu xam ne wax dëgg yàlla islam moom changé wul xëy na nit ñee koy interpréter rek waaye islam changé wul merci beaucoup imam jërëjëf soxna Aminata